ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. mbokk yi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel sur Bprod amaat mbégte ak contentement comme ni ñu ko defee saa su ne tey nee naa leen maa ngi Grand Yoff si digg ñànk tang bi fii ma taxaw mooy seen Zala seen mbër moo doon bëre Vieux Ngolo moo daan ki nga xamante ni moo di Bébé Balla lamb ju gaaw te neex moo xewoon keroog ci diggante Tapha Tine bi muy bëre ak Balla Gaye waa ji moo bëre premier combat ma bàyyi ko mu nuyoo mais Vieux li ngay lekk saf naa ku defar lii Vieux nuyu naa la. waaw fay nañ la bu baax gaan bilaay ginnaaw buñ sant yàlla juri seen bi sant suñu ñaari waajur di bëggee sama xarit yi fi teew ñëpp di bëggee kuluxum ki yeewoo Grand Yoff ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm surtout fu ma dëkk nii fii di sama base mooy seen Zala di sama gétt di sama lépp xam nga mënu ma lim te du ma ko njëkk a lim moom laa njëkk a tudd si lépp ndax fi mooy sama base di bëggee nag àdduna di bëggee Sénégal bilaay maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. fii ma la fekk mooy bureau bi. fii mooy bureau bi. fii la manager yi nekk. waaw fii la gars yi lijjantee lépp fii mooy bureau bi manqué wul dara léppay ñëw xewal la fiy wàcc sawan bawan moo la ñu tuddee ko bureau bu la neexee nga ne bureau ba ca Ndar. moo nekk nii. waaw. Vieux keroog mun nga ñu ñëwaatal ci ni nga bëree ak ki nga xamante ni moo di Bébé Balla. waaw dëgg la kii Tapha Tine bu jaama gën la. Tapha Tine bu jaama gën la. xam nga c'est que man daa am lu may doxee. te dama koy wone am loo xam ne daa nekk si man am loo xam ne du mus a dañ si man xam nga man may dem esat xaalisu ket lañ ma yóbbee xaalisu ket lañ ma yóbbee esat kon xalaatuma dem esat di këpp yelewaan bi ndax xam nga ni tey poto talibé xalaatoo ko tuur ñun si loolu lañ nekk moo la xam nga lépp lu ñuy travail rek dañ koy xeeb ndax bu ñu xoolee lu ne suñu ginnaaw xooli ne suñu kanam kon xalaatuñu bay tegg suñu tànk daa am fu ñu jógee. mais Vieux est-ce que xam na combat bi fi mu koy yóbbu ndax neexul nga bëreel ki nga xamante ni moo di Balla Gaye ak Tapha Tine premier combat instant boobu naka la def Vieux. non sant bañ la rek nangooy ndeyam ndax bis boobu noonu ku nekk bëgg na si bëre xam nga man gars yi jàpp ma. non loolu dafa rëy waxaat waaw dëgg la mu ne ko sant bañ la nangooy ndeyam. xam nga ndax bés boobu ku nekk bëgg na si bëre sunu borom amaana xam nga bu la dugalee si zaalu bés yooyu noonu doo dof ba naa da nga koy fooye wala di ko jéem a nax saay waaw. tey Vieux nga daan tey yan adversaire ñoo nekk ca kanam yow ki nga xamante ni bëgg ngaa bëre ñoom. man moom wax fa dëgg neex yàlla man du ma teg nit bët man du ma teg benn mbër bët. pour ay diw laay bëre wala dara man kuñ ma jox baax na man nee naa lay saraxu taalibe laay demee xeebu ma yéemu ma bi sabilillah bi day ñëw te booy ku ma si jël ma jàpp la toroxal la bokkul booy bëre wuñu te mënuñu bëre. moo man ma la wax leen ko sama avance jangaa la ku ko lekk di nga pakatewu kutaay wala campénal te si force première position ngay dugg man maa wax loolu. Vieux Laurent Ndiago ku ko jox dina ko bëre. mbéj laa koy dóor mu dee. mbéj laa koy dóor mu dee nga ne ma Laurent Ndiago man sama yoon nekkul ay ñoom Laurent Ndiago wala yooyu de saa man du ma mbëru comédien wala dara de man nee naa daam lay daw sama yaram xam naa ne xamoo fu may waxee daam loo ma lay daw si man mbëru plus band gars yi ma koy tappel xam nga mais teewul na dañuy mel ni ñoom waaye duñu ñoom est-ce que yaa ngi dégg wasalaam du maag boo yooyu. Vieux dafa mel ni Vieux Laurent mbër la tamit baal li ngay def. non mbër la mais maag moom bokkuñu yoon. bilaay du yoon sax ñu koy tudd fii. bilaahi ndax teg bokkul sax sama yoon. mais tey Vieux rêve nga bëre ñi nga xamante ne mooy mbër yi nekk ci làmb ji am na ñoo xamante ne teg nga leen bët mënta ñàkk mbër mënoo di bëre te tegoo kenn bët mënta ñàkk
ñan ñoo nekk sa kanam ñan. man ay ñoom Ndiaye Tine. ah waaw loolu laa bëgg a dégg. man ñooñu laay teg sama bët nii. kan ay ñoom Mor Kankang yi. waxal ak ñoom. man nañ ma jox si pili foor yi. ñoo ngi nii. man pili foor yi laa bëgg ñu jox leen ma. ku la ajjee ko mën te ku si ñëw ma aj la aji la damay bëre 10 façon bëre yu bokkul barki alxuraani karim ba 50 dictionnaire laa yor barki rasulullah dictionnaire laa yor lépp ay technique la defaguma dara nii ndax wóor na alxuraan grave bu ñu sàgganee laa yor billaay walaay bu ma tukki du ma ñëwaat nañ ma jàppale dafa des trop jàppale bay des. ñi ngi sàgganee mbër fii ay mbër rek a fi nekk ñun ñëpp barki alxuraan ay jàmbaar a fi nekk nañu jàppale ñun boo yëpp mi papa baari di ñami di badzo di boîte vocale xam nga ku lim juum ñoom mbaax ku lim juum ba si ñoom góor fit sama écrit ñëpp écrit grand mbooloo bi ñëpp ba si écrit Père Diaw di sant Père Diaw di ko gërëm ndax am na lu mu def si ñun lu bëri loo xam ne xam nga amaana mënul dañ si ñun dafa def si ñun bëre renforcer ñu lu ne Père Diaw kooku naka gars yi jàppale pousse ko teg ko loxo ndax ku sonn si làmb la man dama am yéene man wax bu war na alxuraani karim laa la wax billaay walaay taalaay ak mardi bii may lekk nii barki alxuraani karim peut-être dama am si moom yéene billaay walaay dama am si moom yéene ba sama dirigeant yi nekk grand mbooloo ñoom ñëpp la am yéene mais yàlla xeeb dool yi te dooleel ñu bés dina ñëw billaay walaay xoolal fu musoon naqar yëpp day neex. tey Vieux buy wax day mel ni li muy wax si xol bi lay jóge jàppale yi ngay wax tey am nañ fi ay professionnels yoo xamante ne ñoo fi nekk ku fi mel ni Formose Mendy ñoom King Saliou ñi ngi fi seen loxo jot na seen ginnaaw ba ngay bëre dafa am ñu la jàppalewul wala lan la problème bi lan la. non nekkul loo sa gars yi ñu ngi siy jàpp xam nga ñu ngi siy jàpp ñu ngi siy def lépp mais dafa des ak doole samay gars la ñu nga lim ñëpp ñoo foondoo samay amis d'enfance lañu. mais Ibou Le Fou ñoo ngi fi. waaw non ñooñu dugaguñu foofu. mais ñooñu ay jàmbaar lañ. non dugaguñu foofu ñooñu dañu leen a sant ku si mel ni Ibou Le Fou. Batika Pow xam nga ñoom Maacu mafia bi nga jëlee ko si bureau bi nga ñëw si ñoom Assane ñoom Alpha ñoom Franky ñoom Albert. essayé dégg ku lim da ngay juum mais maa ngi sant ñëpp fi ñoom ñëpp ndax ñu ngi siy jàpp tey bu nekkuloon ñoom. kon du nice. maa ngi ñoom dañ foondoo màggandoo defandoo lépp. bilaahi. mais nee na am na ku jënd ñetti bolok de. waa bureau bi ñoo jënd ñetti bolok. mais tey ñoom Baye Ndiaye ñoom ñi nga xamante ni ñoo lay tëggal làmb ak Vieux li koy topp ci mbooloo est-ce que léegi Vieux war na mën a bëre li nga xamante ni moo di premier combat te li koy topp dafa bari ci mbooloo. non premier combat bi man nee naa la man bañuma ay premier combat deuxième combat man na samay supporter mun a bëgg chaque jour man loolu laay wër. c'est ñoo teewuñu xaalis teewuñu dara ñu bëre la ñu am ñun chaque jour dañuy pare mbër bu ndaw da nga war a pare man fa laa nekk dama pare chaque jour damay entraînement daas fanaanal ndax on sait jamais mun nga jékki-jékki ñu ne combat bi une semaine wala combat bi 2 semaines boo amul liggéey day feeñ force te ñun ay xale lañu ñaanu ñu yàlla dem stade di simee ko ñaan diw liggéeyul fii Grand Yoff la fii boo liggéeyee gars yi xam nañu boo caaxaanee xam nañu moo tax may gën a dóor waar mais yàlla baax na. yàlla doole sutura. yàlla baax na kon nañu yónni yàgg rek ah ndax làmb mi ngi sa kanam xale nga te avenir u làmb nga mooy li ñuy wax léegi yéen ñi nga xamante ne yéen ñu bàyyi xel Sud Bprod te dëkk Grand Yoff ñëw leen ngeen jàppale seen ndaw ñi fi nekk encore une fois dama koy wax keroog wax naa ko dama koy waxaat yéen ñi nga xamante ne yéenay professionnels yi te dëkk fii tey def si biti amul sens ñi nekk fii ngeen war a defal ndax ñi fi nekk ñooy seen deret Vieux fan nga jëm encore une fois balaa ñoo tëj. nañ ma jox grand combat pourquoi pas nañ ma tëgal grand combat bëri naa spécial ku bëre spécial lu si tegu grand combat moo si tegu man nañ ma jox grand combat ma feesal lu mbëri di feesal ma koy feesal mbër bu ndaw moo gën a métti fuuf mbër bu mag te ñun lu ñuy daj mbër yu mag yi duñ ko daj te bu ñu dalantee nga xam ne carrément duñ benn ñun dañoo feres meros di tegu si tali bi di daw te duñu taxaw fenn ko amul benn ngaaxa bu may téye wala dara fu ñu jógee moo gën a métti fuuf si loxo ngaaxa yi laa jóge ñëw si loxo nante yi ma jógee foofu nag dem si arène bi foofoo gën a nooy xam ne foofu mbëri dañuy woddu damay ñëw diriger leen force bu ñu taxoon ñun ñëpp ñoom ñooy sol zip man ma sol jean man maa ko wax ku luxu mbër nag ñoom nañ ñëw jël avance toog bi amul benn sens nañ ñëw jël avance man sama avance c'est disponible méttiwul man ba ma woowee bërëm ba pat sa damay ñëw man méttiwu ma ndax xaalis dinheero Grand Yoff laa dëkk
dama koy wër the game is the game oji big po bi la rek day daw di xaralali wasalaam bi waxal looy tàggoo waaw bilaay kooku dugg nañ si bisimilah xam nga yàlla ñu génnee si alhamdulilah rabbi alamin esa dégg ndax tey kontaan nañu di waxaat tamit na gaa yi gën a jàppale gaa yi mbër yi na gaa yi gën a jàppale mbër yi kenn mënu leen jaxase suñu biir ñun ñëpp a for ñun mbër yi kenn mënuñu jaxase na gaa yi jël bàyyi jaxaseeg yooyu baari mooy barki sëñ Bamba baari ñun ñëpp a for waaw sa gem la rek waaw comme bëre nu mu ko waxee rek waaw ñun Baye Grand moo ñu ñol barki Serigne Bamba nga Grand Baye ay réel Batman ñoo fi dëkk ay jàmbaar si biir jàmbaar da nga wax ji ñi ay réel Batman lañ duñ ñu ay indicateur duñu ay défaillant barki Serigne Bamba ñun ñëpp benn lañu barki alxuraani karim billaay walaay taalaay ñi ñaan yàlla defaral ñu jàmm rek xam nga ba lu ñuy yootu ñu am ko comme nu mu ko waxee rek na si gën a gaay teg loxo jàppaluñ doom Grand fi gaan ba ñun lu ñu suñu bët xañul suñu fiir xañu ñu waree barki Serigne Bamba bu ñu naree ragal rek toog barki alxuraani karim nee naa la ay réel Batman lañu gaan ñun duñu defee duñu ay indicateur barki alxuraani karim billaay wallaay day daw rek amul arrêt aja baare dëgg la naas kay ndax xam nga fa la ñu waroon njëkk a commencé comme que yaa dirigé rek mooy la kon doxalal mais tamit jeel bi maa ngi sant di leen gërëm waa kaso bi lu ko dalee Koutal Campenal Sévi ba si waa Ñaay xam nga quartier femme ñoom ñëpp benn métier bi la ñuy dund ne ko di lancer tamit benn message pour président bi mun si jàpp gars yi dañuy xoolaat seen pen longu pen yi ñu jéem leen jàppale ndax temps longu pen yi dañ sonn bay grève ay bakkan di fa rot ñu ñëpp ay jullit lañu ñu ñëpp ay nante lañu xam nañ ñu fa nekk bu baax nañu jàppale waat détenu yi dëgg la nag buñ fa duggee moomuñu suñu bopp essayé dégg mais nit ki jàppee ko comme sa rak te yàlla tax gaar yi tamit am na gaar yoo xam ne tamit baax nañ si détenu yi am na gaar yoo xam ne baaxuñ si détenu parce que nit yëpp yemuñu am na gaar yoo xam ne dañ soxor si détenu yi am gaar yoo xam ne ay réel gaar lañu ñu may wax xam nañ seen bopp bu baax mais waa Campenal lañ gën a jàppale waat détenu yi président bi teel si wax ndax barki démb gars yi ñu ngi doon grévaat si guddi bi nañu xoolaat ni ñuy jëm a arrangé jelmaan yi ak garde yi ñu mun a bokk ndey bokk bàyyi ndaxte nit ki tey da nga koy xoolee comme sa bopp nekk kaso du tax ne nit ki dafa bon kaso ay wàlli woo fa nekk ay nitu yàlla ñoo fa nekk boo fa duggee billaay walaay baatu laa ilaha illallah ngay dégg barki rasulullah gars yi dañuy duru si xasida yi bay jooy billaay walaay ay kuréelu xasida la gars yi di solomo di añee di defee lépp gars yi nañ leen jàppale waat ndax peese dafa fees sa waay dafa métti dafa bëri nit néeg yëpp tàmm loola te saa ñu ngi si tàngoor ku ne xam nañu ku am sa looy def nga jàppale booy jëlee leen ay sort ak yooyu noonu bu dee ay bal sa ngeen yóbbu ko balu ay balu kulus ñu jàppale ko booy sarax leen ko saa seen basan yi ndax gars yi soxla nañ ku leen jàppale soxla nañ trop ku leen jàppale ndax mënuñu yuuxu ba kenn dégg leen nañ leen jàppale te yàlla tax ñu jàppale jël maa te yàlla tax fa laa am lu may wax wasalaam. waaw ginnaaw ma sant yàlla julli seen bi sant samay ñaari waajur ñii samay nitu démb lañu Fallou bu ndaw ñoo fowandoo defandoo lépp Pow sama grand la dëgg la moo may jàppale si lépp moo booy yi ñii xaalisu mafia laay demee esat barki sëñ Bamba xaalisu ket te ñii xalaatuma këpp seen yelwaan chaque jour mox leen ko kii demee xaalisu yelwaan xaalisu ket yaa doo ñaan yàlla sa naan ngay tuur wala dara ñii dañ may jàppale moo ne su ma dem esat ñoom laay bëreel parce que man kenn du ma jàppale billaay walaay xaalisu mafia bi ñoo may yóbbu esat ak wooyu kolo ay ket affaire yooyu dajale togg yeeg yooyu noonu mais jàppale bi dafa des ak doole bu nekk loo ñii billaay walaay kon xoolal kenn ma dégg ba may gis moo tax mënu ma leen yeb si benn côté mbalak laa mun kaf foore affaire yooyu noonu baa ma jox Fallou nag mu lancé message salaamaaleykum gars ñu ngi lay nuyu di leen sant waa kii tamit lu mu wax rek dañ ciy dolli ay ñaan rek te xam ne xale la tamit quoi làmb la yaakaar ñun ñëpp a ko war a jàppale nag duñu bàyyi duñu xàddi nag te ñun moom sës la ñuy demee quoi ñun waa Grand Yoff nag leen rek laa leen wax ñoom mënuñu yóbbu seen mbër mënuñu defal seen mbër dara ndax duñu sonn seen mbër
ndax ko boo gëmee nit ak gëm ne wóolu ko bu dem fenn da ngeen war a mobiliser ñun ñun waa Grand Yoff amul kenn ñoo bokk ndey ñoo bokk baay wala ñu xajal ak seen bu baari di def noonu ñëpp nu ko ñëw di ko organiser di ñëw noonu la ñu ko war di ko defee Vieux Ngolo ndax xam ne Vieux Ngolo seen doom la seen lépp la seen gaañ la te deretu Grand Yoff bi mooy daw suñu yaram ñun fu ñu dem sax fekk fa ay nit fenn waa Grand Yoff bokk si ñun cooñ sax ñun dañ ciy dugg ndax ñun deretu Grand Yoff lañuy supporter ñu lenn lu dul Grand Yoff Sandala Grand Yoff bu mag Opine Dio Daaru Boron San fépp si Grand Yoff bi ñun moom la ñuy supporter foo taxaw si Grand Yoff rek foo taxaw wax Sandala di nga wax Daaru wax Boron Son wax fépp nag ñun nag dañuy ñaan képp kuy autorité dem ñu jàppale ñun Vieux bi ni te xam ne suñu mbër la quoi ñun kon te ñun sax ñu ngi siy def dara mais doyul dafa war a gën a doy ñun nag amul lu ñuy tàppate wax ak lu ñuy ragal a wax dañuy sant yàlla gëm yàlla suñu borom te xam ne yàlla ñu yàlla jàppale doole ñu sutura quoi xama jox géem mu wax leer waaw siyaar nañ leen jàmbaar waaw affaire bi moom amatul dara luñ siy teg mbër moom jàmbaar la quoi nekk si yoon bi xam nga li war mooy nañ ko jàppale rek waaw parce que jàmbaar la quoi nañ ko